waaw final raw ko du digante jamme ñoo jor mo ñamo ngambu lu xonxul ak ipuy bu jifir da sam ci simunde di bege kep ku yi bege muna tv dalé kanja fama la fa de peut-être mom moy rombu nonu ñom babo ñoo jor ñom séan sé mo bu ñoo jor ñoo fi nekkum ko poalu walé sé bi aussi tamit ñom fi et puis bu ci fer et puis bu ci fer mo jambe ñoo yor et puis jamais ku nek ak deglu sama rom et puis jamais yow ngi deglu wante Oui, jamais ngi demander arbitre di pouy jamme jël nako jamme jël na jamme ibuy jamme tek nako jamme jamme eh jamme jamme ibuy jamme tek nako jamme eh eh ibuy dan na jamme ibuy mbot na jamme kaba de diver dan na jamme eh ibuy